moom àgg dafa doon jóge fii bés bu waree jàng day jóge fii Touba ñoo fekk ñu Thiès ñoo jàng ba waxtu boo xam ne sonn na dañuy jàng daal ñaari waxtu ba baat bi xaw sonn ñu daal di ko bàyyi mu dellu si waat ñu jëlaat beneen bés noonu lañ ko defee daal ba mu àgg. waaw kële ñoo nekk nii ñi téeméeri kële yoo xam ne boo ko bëggee jox ay nit fi ne mën nga leen koo jox boo ci jël rek lépp a ngi ci téere bi tàmbali xaaral Cheikh Ibrahima Diouf ak Machari ba téere bi jeex benn bu ci ne waaw téeméeri diwaan la nga xam ne yii moom boo bëggoon ñëw dañ ko ñëw. ok waaw loolu rek moom yow daal yaa ko moom loolu la xam. ak ñaari rajo. ak ñaari rajo. ñaari rajo yi moom daa gunge si kii bi rek ngir nga mën koo déglu rajo yoo xam ne itam maanaam ni ñu koy déglu kii bi dafa neex maanaam son bi dafa neex loolu boo koy déglu daal xam naa du yàq dara ci sa nopp. sëñ Omar mi moo doon liggéey loolu ndax moom loolu rek la jàng. ñaar fukki at yëpp Mbacke day ñoom sëñ Ibrahima Gueye ñoom ñëpp ñoo leen di enregistré sëriñ Amsatu Mbacke moom si joxoon ndigal soññoo ci du ma ci fay ko nag ñaari dërëm lépp aj dee suñ tuwaa lañ koy def waaye ñu ngi ciy sàkku ngërëmu sëriñ bi ñu ngi ciy sàkku ngërëmu sëriñ bi bu baax alhamdulilah. salaamaaleykum Mbacke. waaleykum salaam. ñu ngi lay ziar bu baax. ñu sant bu baax.